الله الرحمن سلام المؤمن عزيز قدوس مهيمن. أعوذ بالله بسم الله وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه وكل من والاه. قصيدة بني تامبلي الله رحمن سلام مؤمن تي بند ci kaw asmaullahi alhusna dañu defoon ni Serigne Touba moko def diko bind diko tassare di denkaane sax ku bëgg mokal turu yalla yi nga diko jang ndax mokal turu yalla yomb la waye gannaaw bi nak xam nañu bu baax baax ci lu wër ni Serigne Touba defuko geneen kilifa moko def kilifa ga sax tambali wutoon ci Allahu rahmanu salamu mu'minu batay fi waye daano itam kilifa ga yemutoon fofa amna lum tambale won lu bokku Allahu rahmanu salamu mu'minu am itam yeneen bëjit yu top ci fi ñu baaxoo yamale qasida gi dañoo bëgg rek ñi yëngutu ci qasida yi diko bind ko jang ñu xamne rek señ bi defuko nga sax ku ko bëgg jang itam man nga koy jang ndax señ bi mayon na talibé yi ñu jëfëndiko ñaani gaay yu baax yi may na digal talibé ñu jëfëndiko mbolem xéeti ñaan yoyu amul teqale biir biti. Allahu rahman